والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبالحق أنزلناه وبالحق نزل إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي suuratu Tuur ngoog mooy doj wa nga xam ne yàlla mu ngi doon wax ak yonent yàlla Muusa moom nag Makka la wàcc moom suuratu Tuur dañuy jàng suuratu Tuur yi di jàng suuratu wa Tuur yi ay aayaam nekk na ñeent fukki aaya ak juróom-ñeenti aaya ay baatam nekk na ñetti téeméeri baat ak fukki baat ak ñaar ay arafam nekk na junne araf ak juróomi téeméeri araf bismillahi sos na wax sama ci buur yàlla arrahmaan yàlla mi aji xel bi ci àddina arrahim yàlla mi aji moone ci àllaaxira wa tuuri may gën ci tuuru Sina wa kitaabi may gën ci téere mastuurin ba def ñu bind te mooy lahul mahfuus ñu ngi ko bind fi raqim tukkee ci këyit fi raqim ci der mansuuri ba def ñu wisaare wal bayt maa ngi gën ci néeg almahmuuri ba dee buñ dundal ci asamaani ñetteel ñi ne bu ñeenteel ñi ne ci kaw asamaani juróom-ñaareel dégg nga tolloo kaabatul musarrafa bët bu set juróom-ñaar junni ci ay malaaka danañu wut baytul mahmuur te du ñibbiwaat in dalla ala shay'in fa innamaa yadullu ala qudrati xalqillah wa saqfi maa ngi gën ci xadd almarfuuhi ba dee buñ yëkkati mooy asamaan yi wal bëri may gën ci jiit masjuuri jëde buñ feesal dell ak ndox ñu ne al masjuuri ba de buñ feesal dell ak safara lu ma doon gën ci juróomi yëpp yooyu mooy inna azaaba rabbika naka mbugalam sa borom yow sallallahu alayhi wa sallam lawaaqul billaahi aji tabbi la ci ku ko xeeyo te bu xasee ñëw maa loo nit ñi ñeel ko min daaxiin aji tourné ko aji jeñ ko bu xasee ñëw kenn mën ta tourné mbugal ma de juróom yi ma doon gën lu ma doon gën mooy inna azaaba rabbika lawaaqul ñu ne Tóor mooy doj wa nga xam ne yàlla doon na ci wax ak yonent yàlla Muusa yàlla man feeñoo ca doj wa du toll ni peleb ba xolab baaroomu doomu aadama Muusa moom dafa daanu xëm doj wa nag ba tey bii ñuy wax ak yéen ma ngay continuer ci suuf saa bu demee ba ci xol-xoli suuf yomal xiyam taxaw Muusa wàcc na wax ak yàlla ca doj wa lu mat une semaine boo xam ne mboolem ñoo xam ne rab moo xam ne dëkk nga ci diggante doj wa salaasatu amyaalin dàq na la pour programme yi di ko yàlla bu kenn dégg la muy wax ak yàlla yàlla nag tey nga doj wa lu toll ni polu baaroomu doomu aadama Muusa daanu xëm ne ko tukki ilee ko dootu ñaarat xoolal sallallahu alayhi wa sallam jegee na yàlla xaaba xawsayni aw adnaa te yàlla nee na maa kasaba fuaadu maa raa kon du moromam kii moo sàkk gis nga kenn yàlla moo ne ko kay gis ma Moussa dañ ne ko faxlahnaa alayka sumil say dàll njol Màkka dañ ne ko taaha maa anzalnaa ak say dàll yàlla dóor si dóor moromam kon ñu ñaar duñ benn de buur ne bismillaahi li nga ay tur yàlla arrahmaan yàlla mi aji xel lépp ñu lépp ci àddina arhiim yàlla mi aji ko ne ci àllaaxira wa tuuri maa ngi gën ci tuuru Sinaa wal kitaab yi maa ngi gën ci téere mastuurin ba def bind mooy lawhul mahfuus ñu ngi ko bind nag bi raqin ci der mansuuri ba def ñu wisaare am na ñu ne mooy tawreet wala alxuraan fi raqin mansuur ñii de mooy lawhul mahfuus wal bayti maa ngi gën ci néeg al ma'muuri ba def buñ dundal ci asamaani ñetteel la nekk mooy kaabay malaaka ya ñu ne déedéet asamaani juróom-benneel la ñu ne déedéet asamaani juróom-ñaareel la ak lu ci mën de xew daal moo kaabatul musarrafa ñoo tolloo nekk soo bàyyi woon benn toj ci baytul ma'muur day ñëw dal ci diggu kaaba la dara nag dugul tiim picc moo gis mu naaw tiim kaabatul musarrafa biir bàyyi métti mu bëgg mu wér su koy tiim rek daal di wér ca daal bët bu set nag yàlla la dana def juróom-ñaar fukki junne malaaka danañ wut baytul ma'muur te juróom-ñaar fukki yooyu bu ñu demee bu ñu ñëwaat yàlla dañuy daan ñeneen wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa mooy dëgg de waaw juróom-ñaar fukki junne boobu mooy néegu malaaka yi ci kaw asamaan de wa saqfi maa ngi gën ci xadd al-marfuu'i ba de bu ñu yëkkatu may asamaan si wal bahri maa ngi gën ci géej masjuuri ba de buñ fees dell ak ndox wala ñu ne ba de buñ fees dell ak safara dégg nga mumtali'u naaran wala mumtali'u maa'an rot na ne yàlla def na géej yëpp yawmal qiyaam da leen di def naaran muy safara dolli ko ci safaraaw jaanama pour mu gën a bëri
moo leen kii fi nekk ci àdduna bu ëllëgee yaa da koy def safara dolli ko ci jahannam mooy ci sa safara ya te géej mu ëpp jéeri ji am na ñu ne géej la gu nekk ci ron aras xuutaayam comme asamaanu juróom-ñaar suufu juróom-ñaar nga jokkale leen waaw géej la goo xam ne dañ koy tuddee bëru xayawaan day taw ci jaam ñi ca nafxatul uulaa ñiin fukki suba ñu daal di juddu di sax ci seeni bàmmeel su ko defee nag ñu taw ndoxam ma nii kenn ku ne daal di génn comme ni nga nekkee woon nit njaay ka nga doxoon moom ngay doxaat de ñu ne kooku mooy bahrul masjuur li ma doon gëj mooy dinaa saafara bi ko ne nga mbuulam sallallahu alayhi wa sallam la waaqiwoon aji xaddi la ci ko xeeyoo te bu xasee ñëw maaloo de di ñeel ko min daa seen aji gañ ko de kaña mooy yawma tamuuru mu ne mooy ma foolam la waaqiwoon yawma tamuuru bis ba dana romb asamaan mawran ak romb xiw départ bu keroogee ba yàlla bëgg na tas àdduna ndeysaan asamaan si boppam lay njëkk a fof comme der boo xam ne yaa ngi koy fof ci gàtt su ko defee mu dawal ko mel ni ab yómburo mu ne xiw loolu la asamaan di rombee de li ñu tegtale mooy léegi boo doon xeddi sa néeg kaw xadd ba ngay jikkee wala kaw sang ba su boobaa nag àdduna dañ koy xeddi moo tax asamaan la ñuy jiital su ko defee wa tasiru daal di jéqi aljibaalu dojee sayran ak jéqi def ko sunguf mu daal di mooñ wa takkunul jibaalu kal hihnil manfuusi su ko defee nag montagne yi dañ koy jéqi dëbb ko bam nooy ñu jëri ko ci ngelaw li lam yakun hunaaka ardun wala samaa'un fi mu ne dara amatu bi de doomu aadama yi nag su leen di dekkal ndeysaan dañ leen di jiital lépp luy romb ñu daal di xalan buñ paree daal di ko mokkal de moo tax ci kaw siraat lañuy taxaw ñu leen di isaab yow ma tamuuru bis ba nga xamante ni dana romb asamaan mawran ak romb ka dawaraani raxa comme machine bi roulé noonu la asamaan si mel de te moo jur xalaayiq ba'duhum fi ba'din nit ñi ne commencé duggante di fàddante ngir bëri de buur ne wa tasiru daal di jéqi aljibaalu dayya sayran ak jéqi mokkal ko daal di ko jëri fa waylun tëtu mbugal yow mi si bisub keroog li mu kas bi ne ñeen a weddi yeneen tuye de ñooy ñan mu ne alasi ni mooy gaa ñi nga xam ne hum ñoom yel ha boona ñi ngay soxlawoo di foo fi xaw di nekk ci xuus ci ay caaxaan ndax ñi ngay kàcci naan tey ñu ne siirun tey ñu ne saahirun ëllëg ñu ne kaanun tey ñu ne ndeysaan kaanatun loolu de su boobaa dañuy wax lu mu xamul de yàlla aboon na ña ngay foo di soxla oo fi xaw di nekk di xuus ci seen i neen rek boo ëllëgee yàlla fay leen ko safara yow ma yaddahu bis boobu mooy ban bis ba dana bamax yi biir yi yeneen naari jahannama jëm ci safaraaw jahannama daa an ak bamax da ngeen di puus di leen bamax malaaka mooy jël toll nit junne yéeféer sànni ko fu ko neex si biir safara ñu wax leen nag di leen ñaawal ne leen xaas si safara si naaru mooy safara te di safara ba nga xam ne pour nekkoon ngeen dugg si moom daan weddi yaay ci moom safara ba ngeen ko weddi ci àddina tey de moom dugg ngeen ci xanaa di ngeen ko weddi moom xabaru kër hiyaan damay laajte nag tey saa ndax mbugal nii safara bii ngeen di gis ne ca siiru ndax jabar la bu la neexee nga ne afa siiru ndax jabar la saa safara wi dina daan wax ne jabar la de maamoon jabarkat la ndax tey jabar la waay dégg nga hal fi amrina siirun aw al fii basarikum xalalun loolu laay laajte de safara bi ndax njabar la wala du njabar am antum wala yéen boog laa tubsiroona ngeen amul bët di gis safara si damay laajte ndax njabar la wala ngeen man amul bët si ngeen di xoolee dama ne islaaha dugg leen safara parce que roo muñ leen ci safara wala tàngoor wa aw laa tasbiroo si leen ñàkk muñ faalewuma leen soo ajee moo la aleykum ci yéen de bu leen neexee ngeen muñ bu leen neexee ñàkk muñ su boobaa laa yeen faakum safara mooy seen sax waaye abadan de lu tax ñu fayee leen safara ñu ne maa soxna ko dégg fayee leen maa kuntu leen nekkoon ngeen def ma leen di ko jëf aljazaa min jinsil amal seen jëf ju bon ji daal ak sàgganee Qur'an ñàkk woor weddu yenent yi di xuus ci caaxaan di saata gaayu moo leen yóbboo tey safara wi boobu bëtil jënatu dégg nga bi boobu bëtil naaru bi saawaat boobu bëtil jënatu bi makkaari boobu bëtil naaru bi saawaat aljanna la ko ndar képp daa nit di jafe lool lu mel ni woor lu mel ni julli xeex ak yéeféer joxe sa alal waaye nag safara di ko ndar képp daa yomb de ñàkk woor pour ci der yi dox ku la neex dem ndeysaan doo itteewoo yàlla bokk na ci aadaam nag fu mu waxee ku baax wax ku bon léegi wax nañu bon ña fañ jëm seen jëf xaalan wa ma aalan mu wax ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ndax dafa bañ ndeysaan
dégg nga rajaaw ak xawfu daa bëgg mu nekk doomu aadama yi buur ne innal muttaqina naka way ragal yàlla yi ci jannaatin aji nekk lañ ci ay aljanna wa nahimin ak i xéwal faakiina min ñuy saata gaay mooy bànneexu de bi ma ataawum la jox na leen ko nim ngi masdariya la bi ma ataawum la jox na leen ko rabbuhum seen borom wa waqaahum daal di fegal leen rabbuhum seen borom maa saaba jahim ni mbugalem jahannama de ñu ko àtt ci ataawum ngeen nga ñu daal di fegal leen mbugalem jahannama ñu ne leen nag kulloo lekk leen ci meññitam aljanna wasriboo naan leen ci ñetti dexee wala ñeenti ya anhaaru min labanin anhaaru min maa'in anhaaru min xamrin anhaaru dégg nga min hasadin xan ni am ngeen di kontaan de lekk gaa ngi noonu naan gaa ngi noonu amul jënd amul sonn sàkk sax doo ko def sax la koy dajale dana ko lu waral tool bu neex gii mu ne di màkkuntum sababu la nekkoon ngeen te mënoo di ko jëf yéen a ko jëfoon tey fay gaa ngoog de mu tàkki leen ñun ñuy way sukkandiku dégg nga fi janaatin la waxoon ñun mu ñuy way sukkandiku ala sururin ci seen lali diiwaa masfuufatin yére yu ñu rangale boo demee ci yenn saali borom alal yi da nga fa fekk bouteille boo xam ne pour toog la bàyyi fa lal yoo xam ne pour tëdd la mu fees dëgg ca place yooya benn bu ne jokkale morom ko bu la neexee toog bu la neexee tëdd mu tax kii naa ngoog ala sururin ci ay lal masfuufatin yére yu ñu rangale wa saway naahu ñu lënkale leen mooy may leen rek dégg nga lënkale leen xar naahu ñu lënkale leen bi oorin jongoma yede way weexi bët xiinin yede way rëyi bët ñu koy tuddee oorun xiin ñu jox leen ko nag ndeysaan muy seeni soxna wala si na gaañ nga xam ne xaamunoo gëm nañ wa tabaxathum daal di toppoon leen ci gëm nga suriyatuhum seen doom yi ndaw wala yu mag bi imaanin tukkee ci gëm yàlla su boobaa yàlla nee na alxaqanaa danañ yéegal biim tukkee ci ñoom suriyatuhum seen doom yi ci aljanna doonte jëfuñ seen jëfi papa Ibnu Abbas nee na waa aljanna buñ duggee aljanna ñi ngay nekk ci ay lal yoo xam ne wurus la ñu tarankee ko ak wurusu sabarjat ak wurusu yàqut lal yenn guddaay ya comme diggante Makka ak ay dëkk waaw ñu ne la de guddee de ngay gërëmu nu la neexee fu la neexee te amul wëlbatiku de rot na ne yëkkatiku lal ya loo xam juróomi téeméeri at la lal ya noonu lañ guddee yàlla nag jaam bi bu fekkente ni namu naa toog ca lal ba mooy wàcc amul bés bouton amul commande amul dara mu jege si ba na nga bëggee boo toogee nag mu delluwaat te na meloon moo tax nit dana dugg àdduna ne ay lii dama la nekkee woon àdduna rek dégg waaw Ibnu Abbas ne noonu la neexee rek ci ba lal yooyu dañuy nekk de su ko defee nag xuurun ayn ya wala xuurun ayn nekk ci seen wàll ñii ci ndeyjoor ñii ci wàllu càmmooñ amul joxe can dégg nga amul mbërëg amul biir buy métti amul ëmb ak imbi dégg nga ñoo leen ko ñii ñoo leen ko buñaanee de bokkut ak seen soxla yi nga xam ne ñu ngoon àdduna daal di texe ak yéen buur ne ala sururi ñu nekk ci la di diiwaa masfuufatin yére ñu rangale wa sawaynahum ñu may leen ca aljanna bi huurin jongoma yede way weexi bët mu'minin yede way rëyi bët wala si na amoon wa tabaxatum suriyatuhum la nga jàngoon ci suratu Xaafiri foofee doom moo gënoon papa waaye fii nag papa ji moo gën doom moo gën a bëri nag dégg nga waaw dégg nga fii papa ji moo gën doom ji paa bi dafa nekkoon ku baax doom ji baax na nag waaye àggul ci capacité papa moom la di wax fii su ko defee nag papa ji dem ca aljana yi ne ci misaal mu ne an sama doom sàngam an sama soxna dégg nga an sama xarit ba an sama taalibe ñu ne ko yéen ñaar bokku leen maqaama de maqaama bi nga jot ñoom jotuñ ko de ñoom aljana ji njëkk ca lañ nekk mu ne man ba may jaamu yàlla kat duutoon pour man kese pour maanaam sama njaboot la yàlla ne bëgg na yi yóbbul leen doom ja yóbbul leen ko soxnaam yóbbul leen ko xaritam ba mu fekki ko ndax aljana amul naqar te bu loolu amul day am naqar dégg nga fële jàngoon nañu wa man salaa min abaihim wa aswaajihim wa suriyatihim foofee ba dooma gënul fii nag papa ji moo gën moo tax comme ñu yéegal papa ji ca papa ji ca bàyyi ji dégg nga danañ yéegal sët boo xam ne askan la ak sët boo xam ne tasabbub la wala sët boo xam ne wala koo xam ne sa soppe la yow kat am nga aljana joo xam ne sa xarit bi amu ko te fii ci àdduna ku nga gis ci sa xarit bu neexee bu naqadee nga bëgg a nekk ak moom ci aljana te moom jib na nag du ko yóbbu aljana waaye bokk leen appartement nga ne ko yàlla kat du gën pour man pour samay xarit la ñu ne ko jëlal yóbbu bu fekkee nag ba tey sopp kuy borom xam-xam la nga gis borom xam-xam nga sopp ko te yàlla tax
wala kuy jëf ju baax nga sopp ko xaritoo ko ànd ak moom ci jëf ju baax ja kooku dañ ko yéegalaale lu mel ni sa taalibe bi nga xam ne diggal na la nga gërëm ko sopp ko gis nga ko yéegal ci sëriñam asiyaaku asiyaa minhaa qawlan bil asiyaa kii mooy sa sëriñ kële mooy sëriñam sëriñ ba bu gënee koor sa sëriñ dañ màggalee sa sëriñ jël ko yéegal ko ci sëriñam dégg nga bu fekkente ni ba tey yàlla gis daraja nga ànd ñu nekk aljanna yonent moo ne isaa daqala ahlul jannati jannata saala ahaduhum an abawayhi wa an zawjatihi wa waladihi njool maa nee na bu waay duggee aljanna waa aljanna bu duggee aljanna wax ne an sama papa gannaaw moo ko gën an sama jabar an samay doom ñu ne ko ñoom de lam yadruku ma adrakta maqaamam aljanna gi nga am amuñ ko de mu ne yaa rabbi inni amiltu lii wa lahum ba may liggéey man ak ñoom la woon wa yu'maru bi ilhaaqi bii mu ne acca ko ñu yëg leen moom la buur ne wala Sénégal ñi nga xam ne amanu gëm nañ yàlla wa tabaxatum topp leen nag ci iman ba suriyatum seen i doom satta la ca nag sa papa di julli doo julli sa papa di woor doo woor kooku taxul ñuy wax moom doom daal mooy koo xam ne bu moom waaye koo xam ne dañu am duñ góorgóorlu xanaa sa papa palaatu tànk rek su boobaa dañu yéegal ci maqaamam papa jana buur ne alaqnaa dañu yéegal bi imaan yi ci gëm yàlla alaqnaa dañu yéegal leen bi ñu tukki ci seen papa yi suriyatum seen i doom de ca aljanna ñaan dañ ñoom de xanaa daa fekk ñu defoon la papa yi de mu ne woo ma alatnaahum donte defuñu ne amal liggéey papa yi min sey in dara de ku lu indi in képp ascam raxiinun ku ñu tayee na bi maa kasaba la jëf na ko bu baaxee mu ànd ak moom ca lu baax la bu fekkee bu bon la mu ànd ak bon nga de buur ne wa am dat naahum dégg nga su ko defee ñu cëbbu leen waaw ñu leen di sarwe wa am dat naahum ñu sarwe leen fii kulli waxtin wa xiinin wa samaani par seconde ñu leen di sarwe bi faakihaat ne ay furwe nakiraan la ko furwe boo xam ne gaañuwul furwe boo xam ne ñëndut na nga bëggut furwe boo xam ne amul njëg furwe boo xam ne doo ko lekk di dawale du métti wala nin ak yàpp bi maa yi sama nag fa nga ko bëggee na nga ko bëggee nag waaw tey doo jënd yàpp kat ci loola neexut kon furwe ba na nga ko bëggee lëmu ba na nga ko bëggee te itam amul jënd amul togg de yetta naa soona di jottali quoi te doo ko firee xëccoo mooy lu matu dégg nga fiyaa ci aljanna kër san ay kaas sàngara laa fiha ci sàngara sos doom mu la nekkut xawlun yàqu xelle waaw laa fiha ci sàngara aljanna doom mu la nekkut xawlun yàqu xelle sàngara àdduna da ngay tërëf bopp day métti da ngay puug sa bopp nit ñi di la saboote nga am bàkkaar lu ne dal la ca sàngara see nag moom moo gën a neex demu fii de lépp loo xam ne seen xel toq na ca su boobaa dañ cee jot de ñu ne benn waaye day toog ne man de bëgg naa picc waay naa rëbbkat yi taalibe yi man daal tey kefee laa bëgg wala fetax wala jaxat laa bëgg rek ndeysaan fa yaqturu misla buxti mu daal di waddu bàyyi ko ci kaw aljanna mel ni giléem ak buxtu xataa yaqa ala ixwaanihi ba ñëw tàbbi ci yow mbokk mi ko soxloon sa mbokk taalibe yi ngeen toog lekk lam yu si du xaanun nag te gis nga yàpp wii nga soxla woon moo xam jaat la mu ne safar du ko laal wala mu ko mën naar du ko togg ci safara fa yaakaar ni ñëw nga lekk ca ngenaaw la wala picc mi wala jaxat ja xataa yasluha su ma yettilu mu dajee daal di naawaat ba soxlaatee mu ñëw buur ne bi faakihaatin ay fruits wala min ak yàpp may sawana njëkk naa sawana nga jottali ko wante fi yaatu bi jaal dina kësan kaas sàngara laa fi yaa sàngara soo dee ko xoolul yàqu xel wala tasimun bàkkaaru amu ci wute sàngaraay àddina soo ko naanee sax ci coono juróom ñetti fukki yàgg donte puso ngay jël sëpp ko ci sàngara macc puso ba wan say lor ñu coow la juróom ñetti fukki yàgg te suñ la ko sawut fii bu ëllëgee juróom ñetti fukki yàgg safara lay doon kon bokkul sàngara yi duñ benn de wayitoo bu xéemu ca daal di baagante wëtu mooy wët di baagante xale yi ci waa aljanna ay mbindaan xilmaanum yoo xam ne ay xale yu tudd jaam ñii góor la ñii jigéen lëhum dañ ko bind ngir ñoom nag dañu ñëw bind ko pour yow rek nag dégg nga ka annahum dafa mel ni ki ñoom jaam yooyu ak xale yooyu ci rafet ak nooy luuluhum dañoo mel hurusu luuluhu makk noonu ba de buñ nàmm moo gën a rafet moo gën a santé moo gën a rafet boo xam ne nga ko di ko ci bisi de ooru jigéen bi mu jël def ko ci posetam def ko ci saag bu ndawam daal di ko tëj ci armoilam moo gën a am sécurité bi nga xam ne amul loolu waa xabala daal di dund baadum ñenn ci ñoom waa aljana la baadum ci ñenn yëfa saa aloon di laajante nag kenn ci ñoom laaj sa morom ba ñuy julli ba ñuy woor ba ñuy dund tafsir ci alquran ci jumaa ja kër ba ñuy jël dars dem ci xàll ba lii nag ndeysaan ñu di ko waxtaane ñoomu neen commencé di bànneex
pour ne dañ leen defal aljanna ay jaam yoo xam ne ñoo leen koy làqal dégg nga wal istilaahu ak ak kawe yaa ko nopp noo ko bëggee lay def wuteeg jaamu tay de jaam mën nga ko wut dugal dara mu lànk sa jabar nga ko sax dara mu lànk woo def ko noo bëggee wut te moom lànk amu ko moom xale yoo xam ne dañ ko bind ngir yow miy nekk aljanna mooru hiin yoo xam ne dañ ko bind ngir yow miy nekk aljanna am na ñu ne xale yi nekk sa mbindaan ñooy doomi xale yu jullit yi nga xam ne dañoo deewoon sama suurun te nekkoon ci kafaatu Ibrahima ñoom la ñuy indi ci aljanna ñuy sawedaay ñen yàlla nag saxal na bu bëgg a séddalee xooli bàyyi leen sa doom ja deewoon nga doon jooy ci àdduna tey muy ñëw kat nekk sa mbindaan di la sarwe ay tuufo ay may ñu ne déedéet doomi yéefiir yi nga xamante ni dañoo dee te ma sóoragul yéeféer mu am doom mu dee xam nga ma sóoragul du yéeféer ñu ñooy nekk mbindaanu aljanna wala sa fi jannati na sa mun wala hajatun ilal xidma aljanna xam nga coono amu ko soxlawu liggéey amu ko waaye bànneex rek bal hum min masidin ne am tanahumel de lu xewal la de Abdullah ibn Omar nee na amul kenn ci waa aljanna ndare dana am junney xale junney jaam dégg nga xale bu nekk nag xamalun xayru ma alayhi saahibuhu sa junney jaam yi nga boole kenn ku ne nit ma nga nekk di bokk kër kii furwe lay indi kii njaram soow lay indi kii njaram sàngara lay indi dégg nga kii lii kii la kenn ku ne daal da ngay indee sa morom ñu ne ci junney xale bi leen di daal kenn bokk sa morom liggéey solo na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng na ay bi mu ne yaa rasulallah alxaadim dégg nga alxaadim mbindaan ya ke loolu il makk noonu waaw fa kay fa nakk doomu jaam bi liy liggéeyal moo fooree ne loolu nakk noonu waaw wa kay fa ki moom jaam bi nag nit ki nga xam ne mooy sang ba ko de moom ko gir na ma de fadalal maqduumu ala xaadimi mu ne yàlla gën a leen a kay liggéeyal ci ka muy liggéeyal maanaam ka ñuy liggéeyal te ka muy liggéeyloo comme ngënee la weer wa am fukki fan ak juróom nam gënee dégg nga biddiw bi na ko gën a fooree solo nañ ne ki nga xam ne moo gën a suufe daraja ci aljanna des na ko xool ci ay mbindaan yu koy liggéeyal góor bu dégg bëccëg su ne hee junne ñooy ñëw wër ko naan labbayka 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 yaa sayida loo bëgg di ko wutal ay xale di ko indil alfawaaki wa tuufu ak i may wa sarabi ak i naan moom la yàlla ne yatuufu alayhim bi shi'abin min shi'abin wa akwaabin waaw kaas yaa ngi de ci ci gën a néew may gën cee naqadi aljanna soo ne hee dinañ jaamalay wër sang bi labbayka labbayka loo bëgg buur ne waax mën a daal di jublu loolu ñu ni suñu wala bëri ñu ni ñëpp jëga saa loona di laajante ne di waxtaan ndeysaan ci àdduna lañ doon def ndeysaan ba jël aljana tey xaaroo ñu wax di junji ci xéewal bi nga xam ne gëstu nañ ko ne inaa na ñu ko naan nekkoon nañ xam li ci njëkk mooy xam li ci àdduna fii un li naa musriqina di way jàq ci mbugalam gaa àdduna fii un li naa suñ ñu ci àdduna ak na dañ daan ci rek ndeysaan yàlla ñu dem aljana yàlla ñu ci safara di góorgóorlu di julli di góorgóorlu di woor di góorgóorlu jàng alxuraan def lu baax ndeysaan dañoo jàppoon loolu fu ñu toll di tiir rek de njool màkk fu ñu toll laan daan tiir de dégg nga waaw jàppoon nañ waaye tey xel dal na de xam na daal di xëy allahu yàlla xëy na si di gëllu moo waxaanaa daal di fegal xasaaba samuum mi mbugalam safara tuddee nañ ko samuum ndax day dugg ci solo mi safara waa safara wu garaaw la ci diggante yàpp ak der ci lay dugg di tàng tuddee ko samuum solo mi safara ci lay solo mi yaram ci lay dugg de ñu wax di aju ñu naan dinaa ne ko ñun ku naan nekkoon nañ ñun xam ci àdduna ndax doo daan jaamu yàlla di ko wutal de annahoo ngir naka yàlla booy jàng wattu bil fatti annahoo lay jàng dégg nga waaye boo ne innahoo nag istinaaf la annahoo ngir naka yàlla muy taxli lafsan wa maana huwa moom yàlla albarru mooy aji baax day aji rafetal di aji dëggal dëhëlam arrahimu mooy aji yërëm jaamam de ba dugal ko aljana de yow Muhammad fa sikkir saxal nag ci waar yéeféer yi bul aliyar nag ngir li naan la gisaane kan nga wala ñu naan la dof nga wala njabar kan nga bul aliyar de fa sikkir saxal rek di waar yéeféer yi ñu dul yéeféer fa inama anta yow na sallallahu alayhi wa sallam dégg nga bi kahaani ngay gisaane di wax yi fi ëllëg bi ni'mati rabbika lu tax xéwal gi la yàlla jox moo tax doo gisaane nubuwoo gi mu la jox islam gi mu la jox nga gën say mbokk gën leen téere gën leen dëkk moo tax kon yow doo gisaane de gisaane daal ku mbiram du ko da koy def
waaw mu dem dugg ci ab koñ di ndax gaa yi naan nangam ak nangam de waaw li tax yow doo gisaane yow kat xéwal gi yàlla jox moo tax fa ma anta di yow sallallahu alayhi wa sallam di gaxaan nga ne di gisaane di solo ëllëg te nekk tey dégg nga bi nii ma traité lu tax ngir xéwal gi la yàlla jox te muy nubuwa ak islam nga gën a dëkk gën a téere gën a ñëw wala mun nun doxoo dofi de dof yàlla du ko jox li la de ak nubuwa yàlla du ko jox dof yow kat yaa leen gën a mat xel waxul wul himati wala ismati mucc ci mooy yàlla kon doo seen morom am bàyyi loolu yàqoon dañu wax ne saahirul Muhammad ab waykat la dégg nga yàlla ne déedéet wa maa alamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu du dëgg na tarabasu danañu mu ñëndiku bii sallallahu alayhi wa sallam raybal manuuni xew-xewi jamono nga dee comme ni waykat yi dee ñu noppalu Muhammad ne sa ngañ ñi innaka mayitun wa innahum mayituun yow da ngay dee dañuy dee duñu doog sax dee yow boo dee dem ak ñu dee dem safar xëy jëri ko ni ñu ne Muhammad daal tool yu bëri na nañ xaar mu dee rek ñu noppalu am bàyyi loolu yàquloo li nga ngay wax ne saahirul moom ak waykat la na tarabasu nañu mu ñëndiku dégg nga waa ak xalakum de ba inni naka man minal mutarabisiina bokk naa ci muy mu ñëndiku maa ko maa da yéen seen dee ñu mbugal leen yéen sax day mbugal gi sori tut yow ma ba daf ñu jàpp leen xalal leen yow ma xiyam di leen xaar yàlla nga fi jàngale nag dégg nga fukki am yàqoona ba ca yusrikoona fukki am ma nga ca dee ñu ne képp koo xam ne ñu ne ko di ko jëfandikoo am day bëri ci yow am bàyyi loolu yàqoon na gaa yi wax naan saahirul kii waykat la te tërëbës boo xam ne danañ mu ngi dugg bii ca moom ray bali ma ñu ne xew-xewi jamono de mu dee ñu noppalu xul ne leen tarabasoo mu ñu dugg leen sama xalaku ba inni naka man minal mutarabisiina bokk naa ci mu ñu dugg seen xalaku maa ko maa ñu buggal leen am bàyyi loolu taamuruhum dana digal leen ahlaamum seen xel ya bihaa saal yi nga xam ne ñu ngi koy wax naan la yow am njabat kan nga naan la yow abu saani kan nga wala ñu ab yow woy kan nga wala ñu nga def ma damay laajte ndax lii leen moo leen ko digal am bàyyi loolu ba tey rek am bàyyi loolu moom ñoom xaw ma aw ni la ñoo xam ne tàqoo ni dañoo beew bay jaamu lu ma yàlla di jaamu xelam de am bàyyi loolu yàqoo ni ñu ngay wax taqawaloo mu amat waxtu na alquran penant mooy waxtu taqawaloo moo keree alquran mooy moo ko waxtu bal bàyyi loolu laa yu na ñoom daal gëmuñ yàlla ñu réylu dégg nga fa in xaalahu ixtalaqu faliatu bi hadisi fekkee da ngeen wax ne Muhammad moo waxtu alquran te yàlla moo ne walaw taqawwala alayna ba'd al aqawili la axasna minhu bi suma fatahna watina Muhammad bu waxtu woon alquran ma dëgg bu mu xolam mu dee te dëgg bu mu xolam natiije ba mooy kon waxtu bu ko moo tax bu ngeen mënee def leen da ko waxtu te moom arab la yéen ngeen di arab mu bokk Quraysh ngeen bokk Quraysh mu dëkk Makka ngeen dëkk Makka kon faatoo indi leen yéen laa wax bi hadis benn jumla buñ ceree nit ñi ne ne alquran fasaa ak masehu ak saa dëkk yéen ci leen dëggal mais da koo waxtu ah gannaaw da koo waxtu arab ngeen muy arab dégg nga muy làkk arab ngeen lekk arab ngeen bokk benn biir kon waxuma alquran de bëri na 6670 aaya loolu bëri na waaye man bi hadis benn jumla laa wax de ngeen may indil de dégg nga waaw benn jumla indi leen ma ko min mislihi mu mel ne alquran suñ nosehu ci rafet ak waxin ak wax ni ñëwagut in kaana nem nekk ne saa dafay jëwa dëggati moo ko waxtu am bàyyi loolu xuliqoo ndax bindees na leen min xayri shay'in damay laaj ci yéen yàlla fa leen bind sans dara min xayri abdin la wax aw rabbi xam nga lu munta ne gannaaw hunaaka maxluuq falaa budda an takuuna xaaliq gis nga téere bii ba mu bindoo fokk ku ko bind ma nga fa waaye bu bind wutoon nag man naan ku ko bind mën na faa ñàkk ne waaye hunaaka isaa kaana maxluuqun rek hunaaka xaaliq isaa kaana maktubun hunaaka kaatib damay laaj ndax yéen yi fii yii dañ leen a bind min xayri shay'in sans papa sans borom xam nga lu mënta nekk kon daal yéen dañ leen a bind sans dara xam bàyyi loolu xam nga lu mu àll xaaliqoona wala boog yéen a bind seen bopp xayri maxluuqiina damay laajte ndax yéen a bind seen bopp yëpp ay fan la yàllaa leen bind ay jaami yàlla ngeen Muhammad jaam la ko mu yéen moo ko jox lu leen joxul nag kon gëm leen ko wala yaxluqu maxluqun wala yaxqilu maxluqun bi dooni xaaliqi du xel du nangu ku ñu bind sans aji bind wala maxdoomu yaxluqu ku fi nekkul nooy bindee waaw ku fi nekkul mënoo bind bi gannaaw da ngaa xamagul nag kon daal jaamu leen yàlla mi nga xam ne mooy waaye du xaar du tax moo leen ko wéetal gëm ko ak téere mi am bàyyi loolu xalaqoo ndax yéen yéen a bind samaawaat asmaan juróom-ñaar waa du suuf juróom-ñaar
may laaj ci asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ndax yéen a ko bind wala yaqdiru ala xalqiha illa allah alxaaliq yàlla dong ko mën a bind fa lima laa ta'buduunahu nag bal bàyyi loolu laa yuqinuuna yéen wóolu leen daal yawmal qiyaam moo tax ndeysaan gëmu leen yeneen tum yi bu ngeen gëmoon yawmal qiyaam xam ne yàlla moo bind asamaan ak suuf bi laay kon ñu gëm Muhammad am bàyyi loolu xëy na ndax dafa nekk fa ñoom yi féeri xasaa inu rabbika man nga siini sa borom ci wàllu nubuwa ak wàllu wërsëg ndax daal may ci ñoom la nekk ba ñuy jege rek ku leen neex ak la leen neex fa mu ko neexee kooku yàlla waaye du ñoom de yàlla allahu yàlla mu assistant risaala yàlla moo xam ne kan lay wërsëgal yàlla moo xam kan lay ñàkkal waaye du yéen am bàyyi loolu hum ñoom musaytaroona ñoom ñoo seefu ñoom ñoo not yàlla gi di teddadil di teddal di dogal mbir yi ñu ngi leen di neexee musaytaroona mooy seefu dégg nga waaw ñoom ñoo seefu ñooy way not dégg nga ñoom ñoo nekk alxaaliboona alal asiya yudabbiruunahaa kayfa saa ndax ñoom ñooy seef boo xam ne ñooy amal te ñooy tere feneen ga mooy saytarun mislahoo baytarun dégg nga ak baytarun am bàyyi loolu lëw ndax dana ñaan su lemun ay esel yu ñu yéegee dem ci asamaan est noonu di diglu fii tukkee ci waxi malaaka ya ba ñoom ndeysaan ñu jekk ko ba ñëw di solo yàlla lu mu xamul ci kaw suuf daan nañ ko def de avant alquran daan nañ ko def de avant juddu njol màkk waaye ba njol màkk juddoo nag mëntu ñu ci kaw asamaan bañ ko yénnee nag ñu garde asamaan yi ku demat sàcc wax yi rek ñu sànni la dugg nga dee wa innaa kunnaa naquudu minhaa maqaa'ida lis-sam'i faman istami'a ilaa lijilloo shihaban rasada loolu jeex na rek yàlla nag laaj ci ñeen am bàyyi loolu loolu ndax dafa ñeen féeri su la mën ay esal yu yéegee ci asamaan gis dañoon diglu fii tukkee ci waxi malaaka yi waay hattaa yumkinu manaasi'atu nabii bi samihi ba jàpp ni ci ñoom ñu xëccoo yeneen ci seen ak wax dégg nga waaw ñoom dañoo xoote ne dañ daan diglu wax bàyyi ko ci malaaka yi loolu amatul dama ne faliyaatu nañ indi mustamihum aji diglu seen malaaka ya bi sultaani lay mu diine ñi doon diglu ci malaaka yi ay xibaar ne Muhammad sànni na wala yàlla yónni ko indi nañ ma indil xibaar bu firndeel ni loolu amatul de ñu ko defee dee ne faliyaatu nañ indi mustamihum aji diglu seen dañ indi bi sultaani lay mu diine gi aji diglu ñu ne in anna malaa'ikatu banaatullahi yàlla ne am bàyyi loolu lëhoo dafa ñeel yàlla albanaatu doom yu jigéen astafal banaatu alal baniin yéen a bon wala kum ñeel leen albanoon doom yu góor yi loolu wax ñoom de am bàyyi loolu damay laajte rek alquran ak Muhammad lu tax gëmu leen ko ak tasalu Muhammad da leen a laaj ajran fay li ñu di indi li tax daa mu leen a gëm Muhammad mu man lu ngeen mënut xam lu ngeen xamut indi téere bi ngeen mënut indi ba pare nag gënu leen dégg nga malaaka di ko feeñu di leen feeñu li tax gëmu leen ko war naa am sabab man daal damaa ko ne mu am fa leen di laaj fay te ngeen nay lool moo tax daal wax dëgg yàlla gëmu leen ko am tas alu ma ndax da leen di laaj moom Muhammad ajran fay di ngeen indi ci diine ba pare nag foofu ñoom mukramoo ne ñu not leen tiiñal ñu nax la ñu tukkee ci nag tumungal maanaam ñëw Muhammad daal day laaj alamaan ba pare tumungal leen taxaw leen jënd seen i xëf lii moo tax gëmuñ alquran laa foog alquran tax gëmuñ maa foog ñu lii dara amu ci qul laa as'alukum alayhi ajran illal mawaddata fil qurbaa la tax gëmuñ alquran ak Muhammad daal damaa foog ne am tasaalum da leen a laaj ajran ak fay ci leen di indi ci diine ba pare nag foofu ñoom nga ne musqaloona ñu not lañ wala ñu tiisal lañ ñu nafara min ba pare alamaan leen tumungal leen ba pare nag ne jox leen wala ngeen de moo tax gëmuñ yàlla de bi loolu de nag bon doo nga tax na ci ngeen amu ci laaj fay amu ci tunu ngeen amu ci ak kon rek am bàyyi loolu te ñun ma ndax dafa nekk fa ñoom alxay bu lu faat bu ci xam-xam bopp foofu ñoom yekk ci boona ñoo koy bind di ko këree ndax ñoom dañoo am ilmul xay bi ne yonent bi dana dee njëkk leen ñu bind ko ci seen téere loolu lay laajte dara xamuñ dara dandane ci kan rek hatta yukallimuhum wa naasi'atu nabi fi baasi wa umurul axira ne ma ne ñoom dañoo am kastu xanaa mun xëy bi daal ko naa def nañ ko nag am bàyyi loolu yuri doona ndax dañoo namm kay dañ fexeel Muhammad pour alak ko ca daaru nadwa oy seen pour bi gële si na kafaroo li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wala xayru maakiriina Muhammad yàgg nañ koo fexeel fi mawaatinin kasiir bokk na ca daaru nadwa benn assemblée bu ñu doon def képp koo xam ne nag amoo 40 ans doo ca bokk nag waaye ko am 40 ans mën nga caa bokk ñu ne képp koo xamante ni Saalum nga am 40 ans
bu fekkoon ci bool bool la 30 ans doy na waaye ni ma ko daan misaale mu ne ñoom ñuy gën a mu saalum saalum de waaw dañoo soxla koo xam ne xel ma mat na xelaat ba rëy na ndeysaan su boobaa képp ko am 40 ans ñëwal de ñu dajee ndeysaan ci xelaatam dégg nga iblis ba ñii dañ ne dañ koy dugal ci néeg di ko fa yor lekk moom dafay ca dee ñu noppalu ñii ne déedéet dañ koy sànni ci àll ba lu mel ni ki Siin wala ñu sànni ko Amérique nga xam ne dëgg mission ci ñaan genn yàlla ñii ne déedéet dañuy dem am na julli goo xam ne fokk mu julli ko te mooy dee la ñu ni suba la ñu wut téeméeri waxambaane kenn ku ne ñu jox la benn jaasi bu génnee di julli ji ñu góor ko rek mu dee lii dong la ñuy laajte te ñun kenn ki rek mën naa jox jigéen téeméeri jigéen de di gis ne mu ngóob nag sayxu na julli ne waaw moom la de jibril ne ko jibril ne yàlla ne jibril mu amat tay bu fanaan teralam ba mu utal alim telal ba jox ko mu bëm ma ne ko di mooma dénk ko nangam di mooma dénk ko nangam bu ñëwee joxal ma ko xoolal lu ñu ko bañ bu ñu amoon lu ñuy dénk ci xibaar wala ñu am ko ci xaalis wala adna moom lañ koy dénk tuddee ko amin sax nag waaw wa min ahli kitaabi man in taamanahu bi qintiirin yu'addihi ilayka wa min man in taamanahu bi dinaarin laa yu'addihi ilayka ñoom dafa am ci ñoom koo xam ne boo ko dénkee min milliardaire ndeysaan mu delloo la ko waaye am na koo xam ne benn dinaar soo ko dénkee mu weddi ko ilaa maa dumta qaaiman man nga sax daa këri ci ay xefam de ci police kon mu fay la de mu amoon nag xam nañ ne amin la soo ko dénkee dina la ko delloo bu dee secret la na nga ko bëggee wala koy doxalee de mu ne imam Ali lii moom ma dénkoon nangam lii moom ma dénkoon nangam boo xëyee joxal ma dénkaane Muhammad romb leen jàng Yaasin ba ci fa axsaynaahum mu diggu suuf sànni ci seen bopp yo ndeysaan kenn ko ne différence ñoom ñëpp xale Badar lañ faatu de waaw ñoom ñëpp xale Badar lañ faatu buur ne am yuri doonoo dañoo namm kay dañ fexeel Muhammad ci Daaru Nadwa fële si ne gaa ñi nga xam ne tuurale dinañ moom ñoom almakki doon ñoom mooy ñu not ci fexeel ñoom ñoo mujj fexeel seen bopp paaka bañ doon daar seen bopp lañu ren makki doon al maxluquuna al muhlikuuna fa afisahu allahu minhum Muhammad yàlla wattu ko ñu xale ñu ñu te Badar de am bàyyi loolu loolu ndax da leen ñeel ilaahu yàlla xayrullaahi jibril yàlla subhanahu wa taala subhanallah tuma sene yaa may si kon ñaar yàlla amul ñett yàlla amul am yi foofu la jeexee an yàqoona ba fii yëpp am rek wa in yaraw su fekkee ñoom xanaa dañoo wa in yaraw bu ñu gisewoon gis fan ab dogi gis fan lenn dina sama jikki ci asamaan saaxinan bi aj daadu ci kaw kama xaalu ñoom ñoo ne fa asqit alaynaa kisafan mina samaa kenn du leen a def dama ne ñi saay yii buñ gisoon lenn te mooy ab dogin bàyyi ko ci asamaan bëgg daanu seen kaw yàqulu dañuy wax ne lii daal saabun niir la markumun boo xamante ni ndeysaan defaroon ko doo de dañ ko gis te duñ ko gëm ñii duñ gëm de mu amat buñ gisoon asamaan wax tax xit di dagg ñuy ci seen kaw di wax ne lii aw lii la rek waaw niir dañ koy jàppee mu amat ñii duñuy gëm de law asabnaahum bi suquuti qitahin min as-samaa'i alayhim lam yantahu wa lam yarja'u wa yaquluuna fi aasihi naasi hinaadan wa istihaasan wa iqaasatan li Muhammad innahu zahabun markuum ngir nag tiñeel Muhammad ak merloo ko ak ndeysaan tiñeel ko moo tax ñu ne lii ñu gëm ngir weddi ko bañ ko rek dégg nga buur ne kon loolu la ñuy wax de waaye fasoo moom fa ngi leen rek xattaa yu doon ba day yëngu seen bis bis ba nga xam ne yashaquuna def na rey leen fii ci bis ba de yamutuuna yashaquuna def na rey leen fii ci bis ba ñu dee de nañ xaar bu ñu dee mu jëm bis booba ne yow ma laa yox ni mu bis boo xam ne di jëy am mu dis leen kay dum seen fexe ma de seen dara wala am leen ñoom yun saroona di dimbaleen di tay leen bu nga ma ci yow a xeyam de baalu xumal doo ko dégg de baalu abo yëriñ doo ko dégg de mbugal rek wa inna lasina ka ñeel na gaa ñi nga xam ne sana moo tooñee ba weddi yàlla xasaaba mbugal doona saalika ndikk mbugalam àllaaxira doona googu bi maanaam qabla azaabil aaxira yow ma badara ngoo dégg nga wa inna li lasina naka ñeel na gaa ñi nga xam ne sana moo tooñee ba weddi yàlla xasaaba mbugal doona saalika ndikk mbugalam àllaaxira ñu rey leen ca Badar mbugal leen ci xiif mbugal leen ndeysaan juróom-ñaar at yoo xam ne doo xiif ñenn ñu rey leen Badar doona saalika ngo qabla azaabil aaxira loolu bëgg a wax walaakin nit nekk ne ak suru gën a bëri ci yéeféer yi laa yéen a mën a xamuñ ne wàcce mbugal ak waaraate rek la ci waaye li ma ñëw guddee ci àdduna dong la yow mu am na la ma lay digal wasbir mu ñëw li hukmi rabbika nag xatteeb sa borom ci ñoom yàlla yéeféer gii bu bëgg leen de innamaa numlii lahum liyazdaaduu isman sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun xay mu wuti morom ko rek tey moo demoon tribunal ñu wëcc la nga demaat foo demaat ñu wëcc la bu demaatee dañuy dem jaabi ja xay mu uti borom rek
Muhammad yow daal da ngay leen ba mbir moom rek yow rek mu jeex de was bir mu ñël ñëw ko daa dëkk ànd ak sa borom rek sa dënn bu mu xat ñu mukk ba innaka naka yow sallallahu alayhi wa sallam bi ahyuninaa yaa ngi suñuy bët yaa ngi suñuy sàmm foo mën di dugg foo mën di taxaw ñun ñoo taxaw pour sàmm la wattu la ci ñoom de yow bul am problème boobu yow daal Muhammad wasalli lamboo xal sabbal wasat bi na nga sabbal lamboo bi ànd ak di nga sant sa borom del wax subhanallah bi hamdihi dina taxaw mu ba jamono bi ngay jóg bàyyi ko sa nelaw moo tax ñu bëgg boo jógee bàyyi ko ci nelaw ñu njëkk génn ci sa kàddu ngay tur yàlla su boobaa baat bu njëkk génn ci yow di tur yàlla yàlla dana la wattul ba ngay sangoo sa suuf yi ci ngoon loolu la yàlla yéen ko war nga di ko def solo nañ jëlee ci xaay satu xaalat nee na kaana isaa qaama ay isa stayqasa min manaamihi njol màkk bu yeewaan ci nelawam kabbarra hasran day wax allahu akbar fukki yoon wa hamadallah hasran alhamdulillah fukki yoon wa sabaha musabal fukki yoon wa alala mu wax laa ilaha illa fukki yoon wa staxfara mu jiglaal fukki yoon saa bu nelawaan balaa wax genn kàddu balaa wax ak kenn dana wax subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa wala akbar mu ne fukki yoon tekkee ne allahumma ighfir lii warhamni wahdini warzuqni wa aafini yow yàlla na ma jéggal te jéggal bu yàgg dafa bàkkaar yàlla na ma yërëm yàlla na ma gindi yàlla na ma wërsëgal yàlla na ma jàmmal njol màkka daan na muslu ci xatu place yow ma xeex waaw fi dee xil ma xam yow ma xeex solo nañ ne njol màkka bu yeewaan ci nelawam daan na jàng fukki aaya dégg nga tukkee ci mu jëpp Ali Imran dégg nga mooy la xalaqu samaawaati wal ard dañ ne képp koo xamante ni jàng na ko ci guddi jàppal ne dañ la bindal tiyaabooy koo xam ne naa fi la guddi gi yëpp naka noonu aayatul kursi ak amana rasul su fekkee dañ koy julli ñaaraat bu ne nga jàng ci loolu ci njëlbéen guddi su boobaa dañ la bindal tiyaabooy koo xam ne naa fi la guddi gi yëpp am na wala ne déedéet kafataabu musal nañ ko ci ay guddi ga ba ñëw jot ñu ne déedéet doy na la walis nag ngay naafilawaat dañ lay bindal tiyaaba fa yàlla xam naka noonu ina fi xalqi ci jeexalu Ali Imran dégg nga ci yastaghfiruuna soo ko jàngee soo eewoo guddi su boobaa dañ lay bindal koo xam ne naa guddi gi yëpp da koo naafila jàng Alxuraan mu amat nag su yeewaan balaa wax ak kenn lu muy sarta ba nag bala ngaa wax ak kenn ci nga koy jàng dina fi xalqi samaawaati wal ardi wala qiyaama ba ca ñu woon a jëm soo yeewoo wax boo kenn nga wax ko dañ lay bindal tiyaaba joo xam ne guddi gi dañ koo naafila wala subhanallah la ko bu ne nga ko fukki yoon dañ lay bindal tiyaaba boo xam ne guddi gi dañ koo naafila naka noonu mu am mat soo bàyyee ko sa nelaw wala nga toogoon ci place bay jóg tuddal yàlla Abi Hurayra nee na insha Allah sallam nee na ku toog ci place fa kasura fii ilaqatahu xam nga léegi dafa toog ci place rek di wax joo xam ne amul bopp amul jeex bëri fa ay jaaxaan ak jëw mu ne bala ngay jug neel subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka day nekk kafaara la nga toog ci jotaay bi ci safar soo toogee ci jotaay daal jëw fa wala nga wax joo xam ne du noonu bala ngay jug nga ne subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka mu nekk kafaara ba nga toogee ngir biir jotaay bu ko ngay jugee buur ne yow Muhammad li ma lay digal daal mooy wasal bi saxal ci sa baal di ànd ak xanaa sant sa borom gii na dàqoomu ba nga jugee bàyyi koo ci nelaw bala ngay wax ak kenn nag wala boo toogee ci garan place wax fa wax joo xam ne waxuwut kooku nag Muhammad taxul muy wax wala nga def ko lu dégg wut bala ngay départ waxal loolu kon yàlla jégal na la wa mina layli guddi fasabbihu del julli guddi wa idbaara nujuumi ak gannaaw suuf guddi wi kon su boobaa del julli su mi sa gexee boole ko dinaa fi loolu bu ko wax la julli juróom ñu ne noonu sooratul nag méngóog Makka la wàcc dégg nga moom nag Makka la wàcc ay aayaam nekk na juróom benn fukki aaya ak ñaari aaya ay baatam nekk na ñetti téeméeri baat ak juróom benn fukki baat ay arabam nekk na junne arab ak ñeenti téeméeri arab ak juróomi téeméeri arab de lépp nag mën nga wàcc Makka ndax la si ne tani bonoon kabaay sumul fooy sa ila lemama moom nga wàcc Medina am ñu ne déedéet lépp dina wàcc de rot na ne mooy njëlbeen nag saar bi nga xam ne feeñal na sallallahu alayhi wa sallam ca Makka bu ko defee ndeysaan mu daal di sujjóot ànd ak jullit ñi yéeféer yi nag ndeysaan foog ne sujjóot bii muy sujjóot day tagg seen yàlla ya laata Muusaa mënaata jëm ci doon de mu ngi xam la ne njëlbeen ak saar wii ak mu jëg saar wa ko jiitu woon saar wi tóori jeexalam
ak njëlbeen ak suratu nañ mi su boobaa am nañ ak munaasib am nañ luñ kombo am na luñ bokk te ma nga jeexalee wa ibaaru nu joomi fi mu commencé itam wan naj mi isaa hawa wan naj mu isaa hawa utee nañ ci nag am na ñu ne naj mu mooy saraya dërëñ bi dégg nga iddatu nujuum nga xam ne ba'daha saahirun wa ba'daha xafiyun Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga yaraaha ahadun asra najman dégg nga daan na ko wane daan na gis benn mu ne fukki biddiw la ak benn dégg nga maanaam xay bu bëtul hen da tuddee samsi parce que biddiw xam ne bu ñu tuddee shira am bu ñu tuddee suuratu am bu ñu tuddee nujuum dañoo bëri de yàlla ne bismillahi sama wax sama tudd buur yàlla alhamdulilah yàlla mi joxal bépp lépp ci àddina alim yàlla mi jëm ko ne ci àllaaxira wan nañ ni maa ngi ci dëliñ bi mooy biddiw yooyu dajaloo ci kaw asamaan isaa xawaa dem faddu na ba gisatuñ ko su fàddoo nag ñu ne saay yi fa la ñuy liggéey loo ko liggéey mu jàpp dégg nga wan nañ ni maa ngi ci dëliñ bi isaa xawaa dem nga xam ne fàddu na lu ma doon géñ mooy maa dalla sànkuwut maa dalla réerut saahibakum seen àndoon bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala si yoonu njub wa maa xawaata deewut Muhammad bu koo xam ne ngay am cër daal di deew defu ko de maa la bi sa alxay wa huwa al-jahlu min i'tiqaadi faasid mooy nga fas dara te demeewul noonu mu ne Muhammad loolu du ko dal maa dalla réerut mooy sànkuwut saahibakum seen àndoon bi Muhammad wala si yoonu njub wa maa xawaa Muhammad deewul de wa maa yantiqu lu wax an hawa bànneexu bakkanam yàlla interprété tam lu mu wax la yàlla ko wax in huwa den moom sallallahu alayhi wa sallam wala in huwa den alquran ilaa huwa dana wahiyu yuuhaa boo xam ne jibril dana ko wahiyu